rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Ndanknar TV yéen ñëpp ñuy topp suñu vidéo ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm. ñu dellusiwaat nag commencé ci xasida bi ma waxoon ni mooy ndénkaane yi. Gis nga commencé nañ ci waxoon ci mag ñi biñ ci jógee ñu dem ci yóbbalu ndaw ñi bi ñu fi ne nii nag ñu ngi ci ndénkaane jigéen ñi. duggoon nañ ci am nañ ci lu ñu leen jotoon a leeral léegi ñu ñëw tey mottali li nga xam ne moo ci des. kon waxoon nañ leen jigéen ci néegu sëyam ni mu war a nekkee ak borom këram ci muñal gam ko war a muñal ak yaatal ga ak dalal ga ak bañ koo yàqal alalam defaral ko bañ ko yàqal alalam ak defaral ko ak sàmmal ko boppam ak alalam yooyu yëpp ñëwoon nañ ci wax leen ko ak li nga xam ne nii noonu la war a moytoo saay-saay boo xam ne day ñëw di ko fiir yooyu yëpp waxoon nañ leen ko ak xam ne wërsëg nit yamul ci nit ñi seen wërsëg tolloowu kenn ku ne ak sa wërsëg na muy ñëwee ci yow mu xàmmee loolu yëpp ba mën a nekk ak borom këram ci jàmm. léegi loolu yëpp ñëwoon nañ ci léegi nag waxoon nañ leen yooyu yëpp li fi ne nii nag mi ngi ñëw nag ci ki nga xam ne nii dëkke na noonu xiiwal yi ko yàlla di defal ñu eggee ci bis bu mu ci moom muy yowmal xiyaam. mu ni kon dangay ragal bëgg yàlla mu may la doom ji la noppal kon bokk na ci xéewal yooyu boo ragalee yàlla bëgg ko bëgg lu baax topp sa borom kër bokk na ci xéewal yi ñu lay xéewale mooy mu may la doom ju la noppal doom joo xam ne nii dalay noppal ci dimbale la noppal la ci jox la cër ak noppal la yi ci doo ko dégg ci lenn loo xam ne nii dalay tiital ndax doom su jubee tegu ci yoon wu baax kooku dina dalal xelu waajuram ba su tëddee mën a nelaw. kon mu ni la mu setal la kon suñu àggee ca bis ba deesu la lottal bis ba mooy yowmal xiyaam kon xéwale na la doom ju baax ji la noppal ci àdduna soo eggee yowmal xiyaam it kenn du la lottal dangay tuwaaletu daagu ba àgg deesi la feetal mu ni bu boobaa kon yow mi nga xam ne yaa dëkke woon nii ak sa borom kër topp sa borom kër kon boo eggee ci bis ba dangay tuwaaletu daagu ba àgg deesi la feetal kon dangay tuwaaletu daagu ba yegg ndànk ñu di la feetal ca néegi àjjana wildaan ñu màndi leer di la raamal dangay egg ci néegi àjjana su ko defee nag malaaka yu màndi leer ñëw di la raamal la malaaka yërmande ñëw naan dañuy nuyoo di la ndokkeel ay malaaka yërmande ñooy ñëw fekk la ci sa néeg boobu nga xam ni fa nga nekk fa la yàlla xéewale ñëw di la raamal naan la dañuy nuyoo di la ndokkeel naan la bégal ay jeena tamar fi yi yow soonul su ko defee ñu la bégal nag tey ay amatul yow léegi soonul faxaafu naa fii moo di jinaan yow jaaxaana yow egsi nga nag àjjana kon sa coono ba nga sonnoon ci àddina tey jii lii la ko yàlla fayee soonul mu ni la nga soonu nag lal ya di bonde misir ya jib yi la xiiwal su ko defee nag nga soonu ca lal ya nga xam ne day bonde misir ya jib nag xiiwal ya jolli kon lii mu ni ñu roy ci ñii kon jar nay jóg timis di jóg waxtu njël kon lii nii ki koy def kon nañu roy ci ñoom ndax ñii kat jar na ñuy jóg timis di jóg waxtu njël guddeeg bëccëg bañ a yendal mu ni kon ñii jar na ñuy jóg kon timis di jóg waxtu njël di xëy di gontu di jaamu guddeeg bëccëg bañ a yendal kon xéewal yi nga xam ne moom lañu yàlla dig jar na kon ñun ñu dëkke jaamu bañ a nelaw dëkk ci di jaamu ba dem yowmal xiyaam bu ñu eggee kon xéewal yi lañ fay fekk mu ni xunaantaxaa nag fii laa yem kon sama xarit yow jàppal li lay ndigal di ko digte sa waa kër ak ku la déggal mu ni kon nga jàpp yi lay ndigal di ko digle sa waa kër ak képp koo xam ne déggal na la nga digal ko ndigal yi li ci des mu ni ay ñaan la yoo xam ne da ko cee teg mu ni na yàlla dolli suñuy fan soril nu lépp lu baaxul wéral nu dolli nu wërsëg ne leen amin ca mu barkeel man amin yal nañu yàlla defal yooyu xéewal musal nu ak jullikat yi bi jaahi afdali mursal mu ngi alayhi xayri salaatin maa salaami wa atum kon xasida boobu ñu leen indiloon fii la yam fii la jeexee kon ñu sant yàlla rek di julli di ñaan yàlla defal ñu jàmm di sax dàkk daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu